baaw koor tey jii sax na de. non koor gii moom tey jii moom dafa ala daw mi quoi. wesh dama yaakaar ne yàlla man la wàcceelal koor gi moom si ay métti. yow li gars yi naan man chaque jour dama koy yëg. day am jour yoo xam ne day mel ni yow lañ ko préparé man tey jii sama bés tey dama xëddul. ba sonn na de xam naa loolu la jàpp ko. Paso. nice. waaw. doy naa de. cool. yaa doog a wàcc. waaw damay doog a wàcc nii. waaw baax na kon. muy cool. nice kay. nice kay waaw. waaw moom jàmbaar la quoi. moom da nga jaay. moom jàmbaar la. bu gis nga nii gars yi ñëw. kër ga du fa joxe dara. loolu lépp lu fa am man maa ngay jox. loolu lu fa am man maa ngay jox. joxewu ko dara. jar naa waxal. damay wax bay bëgg a dee. te booy ñoo amul jom. waaw loolu waru nga de. amuñu jom. ñoom ñuy liggéeyal tamit yaa ngi ñëw di joxe foofu noonu. mooy lijjanti rek xam nga rek. bëgguma ñu may yeb quoi. loolu la demee. ak der nga da nga ci yàgg nag jàmbaar. parce que maa ngi ñëw dugg gàlla de. waajal affaire yi koy loolu. waajal ko waaw heure bi li si des bariwul. waaw da ngay def waajal la. amul rax mais laay moom nekk. laay bi boo ko léegi gisuma. waaw baax na ci kanam yow. waaw maa après ñu dégg ko. day daal ay moom di la cuul 7 heures mu ngi nii di waajal jot nii te maa ngi nii amaguma dara loo xamante ni man mën naa see téye pour ndox. non xam naa ne tey foog ma dem café ga quoi dañ saa yi moom rek moo fi sës saa yi café ga moom tey foog ma dem foofu bu ma ko demee dinaa mën a am lu mu mais daaw maa ngi fàttali ko li ma fa defoon loolu dootuma ko mos a fàtte. waaw fii amul ay biir rek kenn taxawu may biir. waaw lan may joxe léegi ba pare ma laaj ay biir rek. waaw maa ngi koy jox kenn mu amal ay biir yi nii man dama yor biir. mais nan laay def instant yii nii aw ma fenn fu ma ko lijjantee foofu rek laa ko mën a lijjantee bàyyi ma dem fa rek bu ma demee gérer ka non bu ma demee dama koy gérer sax loolu méttiwul ma dem lijjanti. ñu la ñuy tuur lëndëm ñale ñu ngi ginnaaw
yomb na yow. mooy li may wax rek borom bi pexe moom ku ko yéene fande yaa say mujje waaye baabu moom lu mu xat nday ndogu coupé